Hello, eh? Bapak ni belajar. Oh, ni gila ni dia lo ziar. Dilan bal. Wow, dilan baru aktiannya pun dia. Baru aktiannya main, alo? Ni gila dah, ni gila dah. Wah, dia baru aktiannya pada dilan suai dia bonai rozani yang nyep. Ni lo kasih. Di wakne, di tak mudah gujilai sih. Moy fi ngeen doon wax legi bëgguma ci wona wax sax waye da nga ubbi buntu bo xamne boy xol bokul ci live bi ndax yaangi doon wax ci walum ngor jigen bi muy lu ama am solo lo xamne fiñ doon ni war nañ ci wax guddi gu ne becc gu ne ndax moy li yes ci rew mi waye ñi ñu ko sekkal te muy mafia politico marabutique bi nga xamne ñom ñoo sabab fukki ndaw yoyu ak ñent yi dé mois de mars bi wessu ñu ray la ba nopi di la jalé manam li olof ñaanan dëmm da lay ray ba nopi jalé la loolu mo am ci réew mi dañ lay ray ba nopi genn ko par pour defal la ñi doon jalé waté di joxé xaaliss ak defalaté ak dijé ñom ñoy dëmm yi ray nit ñu ñoo ray goné yi té goné yi ay shahid lañu ñom ñoy ñi gëna reuy ci Sénégal jamono yi ñuy wax ñom ñi fukki gëna yek ñent yoyé faatu ci xex bi ñu doon xex ngir bañ notel bañ kuñu japp bu mu ñam bañ kuñu takku saret xalé yoyé dañ doon xex ngir bu mu lapoto giñ leen takk ñuy tekki ko ñu nekk ay citoyen mom seen bop xex seen ay ak ak yellef ngir mëna dund xex bobu ñu doon xex bañu boom leen ci ray leen ci ñi leen ray moy mafia politico marabutique bi moy politicien bi ak marabout bi ñom ñoo and muy mafia luciferienne bo xamne mafia dajalique bo xamne mafia bo xamne iblis ak shaytan lañuy liggéeyal fétiche ak xërem dañ ci dikkat ci yeneeni life ndax ñi ngi leen di top ak yu bare bare yo xamne xam nañ ko ci seeni mbir waye nak bu leen ci am lu ngeen di jaq ak lu ngeen di tiit ndax seen lepp tej seen xërem yi seen fétiche yi lepp tej li ma leen wax bala mo yag di ngeen ci tej beut inshallah may wax ne kon fi ngeen genn moma duggal ci live bi waye waruma ci wona dugg moy ndaw soso ngeen tuddu te mu genn demb am ko mi jaajeefal dang ko deg ma beug ak deg ma lé ma ngi lay ñaanal la ci xawma lu kenn xamul te mom ndaw sosé ci ahlu dajjal la bok mom ndaw si ndaw sosé ngeen gis mu genn taxaw di wax ci shaytané yi la bok nday jiko jur da ko jur ba nopi faatu lutax ndaw nday yu dundul loolu lepp ay mbir la lutax mom mu juddu yor bopam di taxawalu di tax ciowlu yu dal ci kawam lutax liko dal yep dal ko lutax li yep am dafa am lu yalla nam te lepp dinay feñ bala yag inshallah amna luñu mëna wax amna luñu mënta wax waye ndaw si ci wa dajjal la bok mom xalé bobé ci wa dajjal la bok ndax limu def ñu bari mënu ñu ko def bo nekkul nit ku juddu ci lëndëm mag ci lëndëm namp ci lëndëm lek ci lëndëm sa lepp di lëndëm ngay nuru ci lëndëm ba ag ci lëndëm fo xamne fo fe nak la iblis dajjal mom ñoñu la soxla ñi lek lu haram di def lu haram diko defa def ba sen tabia sen lepp lendem bañu ag ci lendem go xamne lendem ci bir lendem goge nak mo len di pousser bañuy def lu melni di jog di tumalaté di wacc moona cheikh ibrahima niass yeungal rew mi ba fukki xalé ak ñent ge ci deret tour lolu iblis mo bëgg deret ju tour ak ñiko fi nekkal muy ñi tuddu sen bop ay kilifa diine duñu ay kilifa diine ay kilifa aada lañu ay shaytané lañu ñom ak Macky Sall lañu am may wax askan wi lima gëna duggal ci live bi ni moy ay information yuma jot yumay xamal ne mom Macky Sall jamono bi nga xamne taw la nga ci terre bi te mul dikul jamono bi nga xamé na ciat ci gaangi ci rew mi trésor lonas poste gaz bi pétrole bi gaz bi jël na loi projet de loi bu mu defal te day cédé gaz bi ak pétrole bi 90% la wax dougal fe 10% pour ñi ñew ëlëk mang koy wajjal diko dougal assemblée pour ñi voter ko jamono duñu bëgg mu voter ñu suñu loi bi criminaliser ngor jigen mu jël ko sanni ko ci all ba ak Moustapha Niass jamono bobu ñi ngi am sen projet de loi bu bes bo xamne Macky Sall si ngeen ko ci conseil des ministres jox nañ ko Moustapha Niass te loolu mi ngi aju ci pétrole bi ak gaz bi naka lañ koy sédélé alal di ci genn fu mu jël yeen ngi wax waye xamul leen lu xew jamono bi may wax ak yeen ni nga xamne ñom khalifa ababakar mbour wa sam jikko yi duggal nañu loi bo xamne senegal gep nangu nañu ne goor jigen wurtu am ci rew mi dañ leena wara
tek ay daan yu 10 ba kenn dootu ko fi nekkati ñuy layam layam yi nangu wuñ ci wax jamono bobu Macky Sall dëgg na beneen loi bo xamne mom ci walu pétrole be gaz bi ball ci réew mi dañ koy sédélé gannaaw bañ ko saccé jox ko Aliou Sall mu jox ko Franck Timis ñu jaay ko encaissé ci plus de 400 milliards lañ ci encaissé def ko seen poche séddo ko Macky Sall Franck Timis Aliou Nguy Ndiaye ñoko séddo ñom seen biir da pétrole gennagul keuyit wa doongu lañ jaayé 400 milliards keuyit biñu leen joxone né yéena mom pétrole bi Macky dafa signé décret jox ko Franck Timis gratuitement alalu Sénégal nga jox ko ab tubab bu ñu bo xamné dëkk ba mu dëkk kenn duko fa jox slip duñ ko ko jox ndax wuyu la bu fa déné ñu tejj ko mu ñëw Sénégal nga jox ko suñu pétrole jox ko suñu gaz gratuitement déggo mom complot signé keuyit jox ko mu jël keuyit wa dem jaay ko BP jaay ko Cosmos encaissé ci 400 milliards yow Macky nga séddo yaak mom ak Aliou Sarak Aliou Aliou Sall ak Aliou Nguy Ndiaye ngeen jaay pétrole bi te pétrole gennagul waye xayma bañu xayma rek ngeen jaay encaissé ci 400 milliards ñenti téméri milliards la ci Macky Sall encaissé mom ak Touba Bobé ak Aliou Sall ak Aliou Nguy Ndiaye bi diko joy noteguñu mu ñëwaat tay jël benen ñu keuyit xatim ko muy décret projet de décret bo xamné moy wax pétrole be gaz bi suñ ko commencé ngatt bu mu genn te fiek at wala ñaari at lañu dana tambalé jaay ñu commencé diko jaay Macky Sall buñ ko jaayé xaaliss ba ci ñew xayma nako néna 700 milliards juroom ñaar téméri milliards mo ci genn ak mu né lu Sénégal di am loola da nga ñu wax fan la ko jëlé il faut que mo sénégalais ñaata mo ci genn ak mu né ci walu xayma ci quantité pétrole bi ci genn quantité gaz bi ñi xam ko wax ko kenn ni ngi teju ci palais bi di complot di tapalé di genn ay chiffres parce que sénégalais mom bo né milliards rek waafna lool la xam motax sa yi wax ak sénégalais milliards lay wax bu def discours milliards leppam milliards ndax sénégalais mom mënta am milliards waye bu ko déggé ci nopam da na ko defal motax da leen koy sadd di leen ko annoncer diko noddu rek ñu diko dégg mais kenn du ko gis technique bobu ci lay dox di dox ci seen xel yi ni ngi duggal loi bo xamné néna loi ba da koy jox mom sañ sañ mom Macky Sall moy sédé le pétrole bi xaaliss ba cey genn fum koy duggal ak fum ko dul duggal néna daan Sénégal dana ci am juroom ñaar téméri milliards at mu né lolu bu ko Macky Sall waxé moy da ko xaj ñaar yoon lu mu dé man nañ ci am junni ak ñaar téméri milliards at mu né da ko xaj lén lam da ko ci posam lu mu wax day xet Macky Sall jamono biñuy xex ngor jigen ni ki profito mom di duggal ay loi yo xamna loi yu graw la ci walu pétrole be gaz bu naka lañ koy seddo suba ak alal ja cey balde fu muy dugg gëna ban nga faccé 400 milliards ci jaayum keuyit ma ba nopi tek ci mom ak Aliou Sall ak Franck Timis ni fi ak 30 ans fanweri ak yi ñew lepp luñ ci jaay pétrole buñu jaay tok buñ ci jaay gaz buñu jaay tok buñ ci jaay Macky Sall Aliou Sall rakam ak Franck Timis ak Aliou Nguy Ndiaye dañ ci am lo xamna seen wall lay doon ñoon pétrole bi Sénégal mom di diko ngekk diko jaay li Sénégal di ci am loolu la Macky Sall wax moy juroom ñaar téméri milliards at mu nek waye lay indi loolu moy lañ cey jaay Macky Sall Aliou Sall Franck Timis ak Aliou Nguy Ndiaye am nañ ci royalties am nañ ci code part loolu la wa BBC ban daw sa defé reportage bi ci BBC yeen ngoy fateliku ñoom dañuy jaay mbir mi diko jaay BP muy compagnie pétrolière anglaise bobu BP diko jaay Cosmos ceni part bañ koy jaay ñam encaissé xaliss ndax ñoom duñu ay nit ñu liggéey ci pétrole xamuñu pétrole dañu jël suñu alal gaddu ko ci seeni tour société yu ñu créé Macky Sall Franck Timis jaay ci suuf dem jaay ko ñi nga xamna ñoom pétrole moy seen liggéey muy BP ak Cosmos waye bañ leen ko jaay dañ leen ko jaay ci 400 milliards ba nopi ne leen nak loolu moy xobbet bi ngeen ñu jox legi juroom ñenti téméri milliards mom dañ leen tay encaissé legi def ko ci suñu compte offshore paradis fiscal waye pétrole bi suba suñ ko commencé ngakk diko jaay lepp lu ci génn Sénégal bu ci amé ñun dañ ciy amaat man Macky Sall dama ciy am Max Samaras Aliou Sall dama ciy am Aliou Nguy Ndiaye ak Franck Timis ñu ne leen haa ñu ne waaw loolu nga xamne ñoom won nañ ko ciy am ci diir biñu wara jaay pétrole bi diir bi nga xamne mom lañu japp ne li nekk ci pétrole ak gaz ci réew mi buñ ko jaayé ak bu nekk ci lim bu toll ni dañ ko jaay ci ñeen fukki at wala fanweri at yoy yeb li na ra genn ci pétrole ak gaz tok buñ ci jaay Macky Sall amna ci code part bo xamne day ñew lolu diñ ko xayma tubaab yi diñ ko xayma biñ ko gisee ci contrat bi nga xamne mom la Macky Sall signé ak Franck Timis ak Aliou Sall ak Aliou Nguy Ndiaye ñu signé ko tubaab yi nga xamne ñoom lañ jox pétrole be gaz bi pour jaay ko diñ ko xayma ci app bi mat na 10 milliards de dollars moy 6000 milliards yo xamne fi ak fanweri at Macky Sall même bu daano dem teddi fu mu teddi Aliou Sall fuñu mënti nek 6000 milliards yoy day ñew muy juroom benn jooni milliards yo xamne war nañ leen ko fay ci suñu alal mu dugg ci seeni compte muy lo xamne day teggu wat ca
ñent témer milliards yi nga xamne mom xobbet xobbet lañ leen ko jox ni gisé ni ko def nañ ko seen compte mat na ñent ak juroom yaat ba légui ñi ngi joy noppé guñ bëgg mu lessen bop yi li ma leen wax na jamono bi may wax ak yeen Macky Sall ngi khatim ab loi pour que yépp ko ci assemblée ba député yi wotel ko ko ci ñim ko bëgg xajalé lu nekk fuñ koy duggal li xéena koy duggal loi yoy muy tek nga xamne bolé wu ci ben askadu Sénégal te mo fi defone référendum 2016 ne les ressources naturelles du Sénégal appartiennent au peuple moko bind ci bir constitution bi manam mbal yi nek ci réew mi ressources yi gantax gek lepp lo xamne naturel la mo xam or la mo xam jamal la mo xam pétrole la mo xam gaz pour genn ci réew mi mom Macky Sall moko def ci constitution bi ne sénégalais yi voté len ko ñu voté ko ci 2016 mom mo ne loolu lepp alalu askan wi la wa alalu askan wi naka lay nekké alalu askan yow Macky Sall nga ci roofa ko roppi di def ko gindi ta askan duñ ko xam do len ko ñëgal li ma leen wax ni yeen kan nako xam ci yeen li ma leen wax ni kan nako xam ci yeen ngeen ko yegul len ko jamono dañuy xex naan dañuy voté suñu loi ci jigen ni goor jigen ni ma ngay profito parce que mom non lay def day bayyi ba mbir am xamul numu koy def loolu sonal ko mu rocci leneen pour meuna parax ndol lu am lu mu rawale wala ñuy xam loolu fekk suñu li ñuy xex muy ngor jigen bi ci lay profito indi yeneen loi may wax nak assemblée bi bu Macky Sall indi loi ñu jallale bu askanu indi loi ñu jëlale loolu lañ ne Muntaha Mbacké Mbaye Si Mansour ñaari kenno Madani yek Bassiri Ahmed Tidiane ba Mathieu Medina Gounass sama sak sama si fakara mi ci fagee ak fiigi maay ñes mané xuddu taxaw ñuy wagn ay millions ci kanamam ñoñu ñepp la na ñom ñoñi ak Macky Sall ño and ay ahlu dajjal lañu ku ki deta bi safara ñom ñepp ya askan wi yaru len motax ma di len wax ngeen xam li xew jamané di may wax ak yeen ni Macky Sall nasna ab loi bo xamni avaniru Sénégal ëllëgu Sénégal man yeen suñu doom yi ak suñu ëllëk ci walu pétrole bi gaz bi jaay nañu keuyit ñu ba encaissé ci ñent témer milliards la wara genn ñu war ko jaay ci fanlari at yi ñew ñang koy jaay Macky Sall def na loi bo xamne mo koy jox bu man ko jaay deng nga de loolu nak moy limay ñëk indi ben pour ngeen xam ko xamne député yi baña voté loi bi té duñu voté suñu loi bi ci mbirum goor jigen même député yi ñom ñoo wara voté jamono yi ñu ñew fan yi loi bo xamne day jox Macky Sall pouvoir pétrole bi xaaliss bi ci genn tañ na ñet juroom ñaar téméri milliards la at mu ne loolu lañ wax nako ko xayma ñun xamu ñu waxu ñu lepp mi ngi mu neub téyé ko du ci genn dara dara amul lu leer du def lu leer ni mu lëndëmé ci pétrole bi nonu la lëndëmé ci terre bi nga xamne mom la doon inauguré dem li ngi dal ci xaaliss ba légui kenn xamu ko wax ko kenn da ko neub jël terre bi jox ko ab société Touba contrat ba kenn gisu ko autoroute bi jox ko ab société Touba contrat ba kenn gisu ko ni loolu lepp lëndëmé nonu la pétrole bi dara lëndëmé mi ngi ci kaw may wax ne li fama jëm nak fama jëm mo gëna grawal moy jëmone biñuy xex nan dañu bëgg ku ñu voté loi pour criminaliser goor jigen daan goor jigen ba do am ci réew jëmone biñu nan terre bi ñata xaaliss mo ki nekk jëmone biñu nan terre bi bi dafa cher jëmone biñu nan autoroute à payage bi ana contrat yi jëmone biñuy wax yoy yeb Macky Sall mom mi ngi wajal lutax muy wajal moy ndaw so ci kene di Adji Sarr lolou ngeen deg mu wax ñom ñoko pousse pour mu kene ñi ngi wajal yëkëti wat dossier Ousmane Sonko Adji Sarr ci yak fukki fan ak juroom li ma leen wax deg leen ko bu baaxa baax paré nañu pour jogal lutax ndax dañoo jëm ci ay élection te bëggu ñu dem ci ay élection Ousmane Sonko dañu bëgg yaq dara mom lañu bëgg genn wat dossier bi la tañu dem élection mom lañ ko dara xexé pour que lamu wax Casamance bu rogam bobu nan mo ne local ba projet bu ambitieux bi mu am ci Casamance mom lañ bëgg yaq xelam yaq deram yaq leppum indi wat dossier sifu Adji Sarr bi tégal ko ci biir débat bi radio yo télé yi yépp commencé genn jog ci wax arme la mom lañ la yëkëti motax Adji Sarr ni ngeen gis tay déb mu wax day waaj day dañuy gennat légui fi ak semaine deux semaines da ngeen dégg ci biir campagne bi Ousmane Sonko ñom dañ ko bëgg campagne dossier Adji Sarr mo koy campagne dañ ko yëkëti wat ma bëgg yeen ñëk ñen xam ta loolu ki koy def moy Macky Sall mi taxaw demb team sénégalais nan la té dañu bëgg japp Macky Sall ni and ak Muntaha nan ku ray nit da ngay dem safara Mbaye Si Mansour mi nan 20 moins 2 moins 0 égal 2 Maay Niass mi nan ko réew mi jafé jafé amatu fi ndaw ñepp légui ay projet lañu am ci lañ may ñandu ndax ba nga ci sa ndam ci sa ay yow Macky Sall ci la ndaw ñi légui baye dañu tukki déwatuñ ci geejgi xamétu ñu xulotu ñu am nañu jabar am nañu kër ma sha Allah ñi ñepp am nañu xey ñi ngi dess ñi ngi yow seen projet bëgg ku leen ci ñaanal ñu réussir lool nak yow Macky Sall ci yow la ko yalla yalla le ma sha Allah Maay Niass mi wax lool
ñaari cierno yi madani yeek basir yi ñom ñaan ñoo ñep nga xamne ñom bu makki naawé ñu naaw bu makki teure ñu tek bu duggé mboy bi ñu dugg ci mboy bi ñom fu makki jëm ñu jëm lu fa ñom ñoñe ñepp ngeen tuddé len ay kilifa diiné më ko tuddé len ay kilifa adaté ay xeytaan ñom ak Macky Sall ñoo and ñom ñepp ñi ngi ci franc-maçonnerie bi ñi ngi and ak dajjal jigeen lañu jaamu xaaliss xeytaan yeen askan yu bu ngeen yewuul ci yak 2 semaines insha Allah bala campagne dé commencé dossier Hadji Sarr bi ñi ngi ci ay tankam c'est imminent tek nañ seeni policier jënd nañ seeni lacrymogène jënd seeni arme defal seen ay commissariat de police yeen ñi nekk Dakar bu ngeen fekkente ni yeen ngi sétlu da ngeen gis ni amna ay commissariat de police yu ñu ubbi yu bess tax yu ñu tabaxat renforcer ko recruter seeni nekk duggal ci biir banlieue bi ba ci refus que Dakar fepp amna ay commissariat yu bess renforcer nañ leen ay matériel renforcer yépp parce que xam nañ ni nit ñi dañuy xex ñi xex xex bu tar lañ jëm képp koo xam ne bare woo pour xeex ak Macky Sall jëlee ko fi bay boo nga xam ne yow xamoo li xew parce que naruta bàyyi Sonko naru koo bàyyi mu campagne Lucie Hadji Sarr bi lay yëkkatiwaat ànd ak ay marabulam ay Basirou Mbacké Abdou Khader ànd ak ay Muntaha ànd ak ay Maïs Mansour ànd ak ay Maye Niass ànd ak Gorgui ci Yoff ànd ak ñaari cerno yi Madame ak Seri ak Bassir ànd ak Ahmed Tidiane Ba Madi ñoom ñëpp ñoo bokki mbuus dajjal la ñu jaamu Rockefeller mooy seen maam Rockefeller Rockefeller ak la famille Rothschild ñoom ñooy seen yàlla ñooy seen dajjal ci kaw suuf ak Bill Gates ñooñu la ñuy jaamu nappaaje jigéen alal adduna la ñuy wër ak naan sànga vin rouge vin blanc whisky Don Garcia ñoom ñëpp ak mukki pool tux cigarette tux yamba ñoom ñëpp ne laa wax génnuma ci kenn bu ngeen jógul xeex futteekul ngir seen bakkan yi du ngeen dugg da ngeen dee te deewu yaafuus ngeen di doyee deewu làppta ngeen di dee ñeen fukki xale yu juróom yooyu dee ci mois de mars bi ñooñu ñooy ñi gën ci Sénégal xeex nañu ba tëgg ay shahid lañu wala ñun ñoo gën a correct nañu def ba dee mooy bëgg jàmm bëgg dëgg ñëw ci réew mi ba kenn ku ne gis sa bopp ñun ñii bu ñu bañ dee nañu préparé fàq suñu ay yeg cug élection yi ñoom dañ ci bëgg a dem te duñ ci ànd kenn rawatina waa Pastef ak Ousmane Sonko toog ci télé di wax di layam layam sa très bien ko yor kursi mëk lu ne nga digu critiqueel fàq leen ay yett cug maa ngi delloo kàddu jërëjëf ayca arme yi rek jënd arme yi rek jàkkaarloog ñoom ay bandi boo dajeeg ñoom da ngay wut say arme kon ñu dem defi benn jukki suñu maam ju baax joojee xaral ma am ku ma jëli d'abord xaral ma am ku ma jëli xaral ma am ku ma jëli xaral ma am ku ma jëli xam nga boobu ba léegi góor yi ñooy dugg kenn kaasul maa ngi xaar allo waaw jàmbaar yaa ngi ci ñu ngi ci live bi de yaa ngi ci biir waa mais maa ngi ziar ñu ngi delloo ziar ba ma ne yokk baat bi nag ndax ñu mën laa dégg waaw xar ma allo voilà waaw leer na leer na waa sama waa ji maa ngi ziar lu wër ñu ngi lay delloo ziar maa ngi déglu live bi am na solo lool am na solo lool macha allah kalifa waa ji génn léegi li mu wax am na solo Moussa Camara aussi xam naa ne xamante wuñu mais tout le temps dama koy déglu ak vraiment am na solo lool muy intervenir comme ça dama am xel mu dal mais di ji li ma bëggoon a wax mooy li ma bëggoon a làkk sax ab làkk lay doon teyati allo waa ñu ngi lay dégg yow rek la ñuy déglu waaw ma ne ko ab làkk kay lay doonati sax parce que man su may toog di déglu Moussa Camara làkke yu bëri yooyu yëpp mu làkke si maanaam ki nga xam ne nii mooy borom sant boobu ñoonu gën a baax si sant yi waa te moom man duñu am benn réponse ak képp ki nga xam ne nii maanaam si sant boobu nga bokk noonu man day ku duggoon sama kër moom di joxoñ sama maam baaram balaa ngoon man lijjanti ko quoi vraiment pour dire la vérité pour mën a maanaam ñi bokk si borom sant bu bëri sant bu tedd boobu xaw ma sant bu tedd lañ koy mën di woowete sax xawmatuma lan mais affaire yi moo jaxasoo sama bopp bi man ba xamatuma sax man damay toog kay bay bugg a gis kilifa diine boo xam ne nii maanaam comme diine la ñuy wooteeg affaire yooyu noonu ñu ñëw leeralal ñu maanaam question Moussa Camara yooyu noonu man vraiment bugg naa ko ma si li ñertil trop parce que boo déggee ñu naan jàng dañuy jàng pour mën a avancer
légui nak jang bi dafa am fu mu tagué quoi man ñun dañu bëgg ay réponse koku mëna la répondre hein mëna la répondre Sénégal question égale saga égale yakdel ah man day ku duggon sama kër ku duggon sunu kër di léma lijeenti sama imam kon mo wax la sama mam ni la ko démé won démé fa ni mais am ay réflexion yo xamné ni mais dafa nek intérêt point d'interrogation pour tout le monde amna kenen ko wata ci li normal allo xolal sa messenger arsenalu policier ak gendarme yi ñu yëpp ci conseil Youssou Ndour bi yëpp ñoko tay gis nga lamb ci Youssou Ndour yëpp nakal mo nekk ci ginnaw xolal sa messenger xolal gis nga arsenal force de l'ordre xaar ma xol sa messenger ñoo tegg lamb ji ñoo tegg lamb ji ñoo tegg conseil bi ay milliards dañu rend de faux billets pour narawal xalé ma xol